yaga don alkati munuma baye dor tay ma tagati ñaari ciuciu ñu ngi negu gor korbi yar ci péage djubali yonu mbour do dan bolen rombati ci tali akhlu brik la fa soul ni ma nara julé ñoma dan tim nan ma japp si li ma denc sama bamelu bir ëpp na set secret yi suma paré ci yeen son bay mas bi lañ leen ni tégal da ngeen ruh gende guy nelaw dama kulon ñumay dulal sama ñaari jéggi xawma sax kan la ci ñëk juutal ara awo déjà deuxième femme ñu né dañ may classe aram daba ci su nañ di kaas ba dañu mujjé tas akhlu brick akhlu bitch akhlu match katou dik docteur brill mr eat millionnaire ci teug bit nara neub sa bir day day def effet rank yi ñinga fi sosal magul la jafé news la ci sa bit man ni day def effet abu auto clip tamit day def effet jay nga ko bit ndake day def effet yow sa bir li daw nga nan da ngay pété yeah ñu sañu bit man yeah namo narab nak quoi the last fire is back. Yo, man ak ñi du combat ku tek ci ñom ñak misam malen man te du changer comme ñanku ak chemisam comme da ngeena lew rek sen papa tew rek yar len ba ngeen mag ngeen nan da ngeeni be suma te don 10 ans nelaw nga tok job 10 ans dama dab ça fait 10 ans ci ren ma leni ñuusat comme dab am sama ñaanu yaay blen ma yengal way akhlu ñan ñan ñi ñan ñan ñaa blen ñi tankal way bra lo wa tax ngeen jël sen carrière tek ci loxo takko fa xale ciaray boko togné xir bi dalay dal yor ko man di tal papa bril bisuma lu kay fay quand je fais du sale ñu ci tit moy ñima xam tay né nga lanti nord diw bi sa tat yi lay toy clash bu tangul jeur sama xol bi du feex lo len bok ak tafa nam yeen da ngeen gaaw di joy même bo len wowon las ga nyaay sax ka bi du jeex non boy ka bi du jeex du musa jeex tant que yeen ngi continuer di fenal nit yi di doulal nit yi di victimiser wu akhlu yeureum telu et puis yeen limu lan xamal yep boy mu ko waxone adzu bi tej men yeen di doul di sosolaté motherfucker naka yuxu dina ci fiñ ko fokewul.